seytaan te seytaane yëtihi dana ko dikkal li salabil imaani ngir rekki gëm nga al Mansour ibn Usmaan nee na nit day mbiram doy na waar lool ndax nee na bu nit demee ba nga xam ne faatu ñëw na su borom day def ay mbiram juróomi xaaj alalam moom nit ki way doon yee ko moom la ko yàlla seet xaaj bi ci topp mooy roo su borom ne malakul mawti jëlal roo gi xaaj ba ca topp mooy yàpp yaram wi su borom ne sax yi jël leen yàpp yaram wi yéena ko moom xaaj ñeenteel bi mooy jëm yax yi nga xam ne sax mënu koo lekk su borom ne suuf jëlal yax yi sunu xal ko ba mu defaa suuf ne yow ba mu soppi ko waa suuf su ko defee nag xaaj juróomeel ba mooy jëfi yi yëm daan def moom jaam bi suñu borom ne yéen ñi nga xam ne yéen la amee loon àq kon ay jëf yu baax ama ngoog seddoo leen ko fayoo ko lam leen daan tooñ xam ne kon tooñ baaxut li ci topp nag mooy ndegam waa ji mi ngi toll ci sukuraat ak mettit ak tiis foofu la seytaane ñëwee nag bëgg rekki ak gëm dunde ci àdduna bëgg koo tàqaleeg moom ni nga ko weesoo woon léegi ci net li bu yaatoo wa fil xabari nekk na ci xabaar isa faaraqa ndéem mi ngi teqalikoog ak ruuxu ruugi albadana yaram wa noodiya kon wooyeef ko min jifati samaay ci wàllu asamaan talaasa sayxaat ñetti yuux ne ko yab na aadama yow doomi aadama atarakta ndax bàyyi nga adduna amit dunya wala adduna tarakat ka bàyyi na la yab na aadama yow doomi aadama aqatalta ndax rey nga adduna amit dunya wala adduna qatalat ka rey na la yabana aadama yow doomi aadama a jamaata ndax yaa boole adduna amit dunya wala adduna jamaxat ka moo la boole mu ne wax nañ ne buru gi demee bay tàqaliko yaram wi moom doomi aadama joojee nga xam ne moom la ruuxam di bëgg a dem des na ko ayu ci wàllu asamaan si des na ko ayu ne ko doomi aadama ndax tey ji yaa bàyyi adduna am adduna la bàyyi doomi aadama ndax yaa rey adduna am adduna la rey doomi aadama ndax yaa jekku adduna ba boole ko say takk am adduna moo la jekku ba boole law say takk wa isaa waqaxa ndeem tàbbina almaytu néew ba fil moo dasali ci sangukaay ba noodi ya wooyef ko salaasu sayxaat ñetti yuux mooy yetti kàddu ne ko yab na aadama yow doomi aadama ay na badanu ko ana sa yaram wa alxawi way aji dëgër famaa lu màgg-màgg ab doxafaka doyal dil na la al yawma tey jii wa ay na lisaanu ko ana sa làmmiñ wa alfasiix way aji rafet famaa lu màgg-màgg askataka noppiloo na la al yawma tey jii ay na ahibaauka ana sa soppe ya famaa lu màgg-màgg aw xasaka wéetal na la al yawma tey jii nee na su doomi aadama faatoo ba yóbbu ko fañ koy sange des na ko ayu ñetti kàddu yu xumb ne ko ay doomi aadama amoon nga yaram wu dëgër de waaw tey ji ni nga néewee doole nag mënatoo dara ay doomi aadama amoon nga làmmiñ wu rafet wu mën a wax tey ji lu tax nga ne pert mën laa waxati ay doomi aadama ni nga bari woon ay soppeek ay gaay yu ànd yow lu tax tey ji muy mel yow dong gisatoo kenn wa isa wadixa ndeem tegeef na ko fil kafani ci càngaay la noodiya wooyeef ko salaasa sayxaat ñetti yuux aydan ba tey ne ko yab na aadama yow doomi aadama tadhabu yaa ngi dem ila safarin jëm ci ak tukki ba'idin bi aji sori bi xëyri saadin ci dul yóbbal wa taxruju te yaa ngi génn min mansilika bàyyi ko ci sa kër wala tarjihu te doo dellu ilee jëm ci moom abadan mukk wa tatruku te yaa ngi bàyyi firashin ab lal bu nooy fa tasiru te ngay mujj ila bayti ahwaalin jëm ci néegi ay tiit maanaam buñ ko sangee ba di ko sol ay yére mbaa ñu sol ay yére ba àggal daañu ko ayooti moom doomi aadama jooju ne ko ay doomi aadama yaa ngi jëm ci tukki bu soree sori de mbaa yor nga yóbbal dellu ko ne doomi aadama yaa ngi bàyyi ko ci sa kër tey te doo fi del seeti mukk muy ñaar ne ko ay doomi aadama yaa ngi bàyyi ko ci lal bu nooy jëm ci suuf soo xam ne suuf soo kong la te xat muy néegub ay tiit te mooy bàmmeel wa isaa xumila ndéem yóbboofu na ko ilal janaasati jëm ca tàdd ga noodiya wooyeef ko talaas say xaatin yetti yuux ne ko yab na aadama yow doomi aadama tuubaa taxe lakka ñeel na la in kunta ndem nekkoon nga taa iban di aji tuub wa waylun te toskare lakka ñeel na la in kunta ndem nekk nga asbaxta di xëy bi soxtillaahi ci merum yàlla nee na buñ ko tegee ci janaasa gi daañu ko ayu ne ko ay waa ji doomi aadama
ah fekkee nekkoon nga ci ak tuub akuk sellal akuk mbaax tey ji kon da nga sant sa xol dana sedd waaye bu fekkee defoo ko woon tey ji yaa ngi ci merum yàlla ah kon na nga gis lu doy waar wa isa wubi xandem tëraleef na ko li salaati ngir jullee nag nuudiyee kon wooyeef ko ba tey salaasa say xaat ñetti yuux ne ko yebb na aadama yow doomi aadama kullu xamalin jëpp jëf xamel taxoo jëfoon nga ko taraaxu danga ko gis fi haadihi saaxati ci wile waxtu in kaana dem nekkoon na xayran di aw yiw taraxoo kon danga ko gis xayran mu di aw yiw wa in kaana dem nekkoon na charan diw ay fa taraaxu kon danga ko gis charan mu di aw ay mu ne buñ ko tëralee di ko jullee nag foofee daañu ko ëyyi moom doomi aadama bi ne ko doomi aadama ah jëpp jëf joo jëfoon day xamal ne tey yi ngay gis payam su fekkee lu baax la woon nga gis pay ga muy aw yiw di lu baax su fekkee safaan ba la woon nga gis pay ga muy safaan ba di aw ay rek wa isa wubi xandeem tegeef na ko xalaa shafiril qabri xalaa shafi wa isa wubi xa ndeem tëraleef na ko xalaa shafiril qabri ci kaw su bàmmeel wax noodiya kon woyef ko ba tey salaasa say xaat yetti yuux yetti kàddu te ko yóbbu na aadama yow doomi aadama maa tazawwatta ana loo yóbbulu minal humuri ci dund gi li haadal xaraab yi ñeel gi la ràpp wa maa xamilta ana loo jëf minal xinaa ca koom ma li haadal faqri ñeel gi la ñàkk wa maa xamilta ana loo jëf minal nuuri ca leer ga li haadihi dulumaati ñeel yi lay lëndëm waaw nee na buñ ko indee ba teg ko ci kuusu bàmmeel wi maanaam teg ko ci wetu bàmmeel bi ngir ñodd ko dugal rek moo ci bëgg a des daañu ko ëyyi moom doomi aadama ne ko doomi aadama ah dund gi nga doon dund mbaa sàkkan nga ci yóbbal àndaale ana loo ca sàkku muy sa yóbbal mbaa wutal nga yóbbal bi ngay ñëw doomi aadama comme ma nga yoroon ci àdduna loo ci jëfoon ngir xaare ko ñàkk ki nekk fii bàmmeel de moom ñàkk rek moo fi nekk mbaa koom ma nga yoroon ci àdduna jëfoon nga ci lu baax doon ko denc fii ne ko ah doomi aadama nga nekk ci àdduna amoon nga leer yàlla may la leerug jant xëy na mën naam boole woon na ci dara ci leerug gëm mbaa am na loo ca sàkkaloon lëndëm yi nga xam ne moo nekk fii ci bàmmeel mbaa am na loo ca waajaloon ngir lëndëm yi nekk fii ci bàmmeel waaw kon wax bu njëkk bi mooy sa dund gi ana loo ci yóbbulu ngir ràpp ak xat ak lëndëm gi nekk fii comme nga yoroon ana loo ci jëf ngir waajale ko ñàkk gi nekk fii leer ka nga amoon ana loo ci jëf ngir waajale ko lëndëm gi nekk fii wa isa wudi xandim tëraleef na ko fil lax di ca bàmmeel ba nag noodiye wooyeef ko ba tey salaasa say xaat ñetti yuux te ko yebb na aadama yow doomi aadama kunta nekkoon nga xalaa zahri ci sama gannaaw daaxikan di aji ree fasirta te mujj nga fii batni ci sama biir baakiyan di aji jooy wa kunta nekkoon nga xalaa zahri ci sama gannaaw naati xan di aji wax fasirta te mujj nga fii batni ci sama biir saaki san di aji noppi maanaam buñ ko tëralee ci bàmmeel bi ci boppam day waxanteeg moom ne ko ay doomi aadama dangaa nekkoon ci sama kaw di ree tey ji yaa ngi ci sama biir te boo watul da nga jooy dangaa nekkoon ci sama kaw man suuf di wax nam la neexe waaye tey ji yaa ngi ne pat mën laa wax wa isa adbara ndem war na gannaaw annaasu nit ña muy ndem dëddu na yaqul dana wax allahu yàlla taxalaa kawe na daxoo ñeel waaja di ko yaa xam di yow sama jaam bi baqiyata des nga faridan di aji wéet waxidan tey kenn fa tarakoo ko tey ñu bàyyi la fii zulmatil qabri ci lëndëmu bàmmeel bi waxad xasaytani te moyoon nga ma li ajlihim ngir ñoom wa ana waaye man arxamuka dinaa la yërëm alyawma tey ji rahmatan yërmande yataxajjabu loolu dana yéemu min xaa ci moom alxalaa'iqu mindee fi wa ana man sax ashfaqu maa gën a ñëwante xaleeka ci yow alyawma tey ji minal walidati ci waajuru jigéen bi wala di xaa ci doomam nee na bu nit ñi suulee ba dem bàyyi ko nag suñu borom dana waxante moom ne ko sama jaam bi tey demaa yow dong nga nekk ci béréb bu xat bu lëndëm bii nit ñi taxan nga daanu mooy tey dem nañ bàyyi la mu des naa yow dong waaye man nag dinaa la yërëm goo xam ne
mi def yépp danañ ci yéemu ci màggaayu yërmande ji naa la yërëm goo xam ne sax mooy raw ni nga xam ne moom la waajur wu jigéen di yërëme doom ja wa fil xabari nekk na ci xabaar an anas jële ci anas radiyallahu anhu anal arda naka suuf si tunaadi dana woote kulla yawmin ci bépp bis wa laylan ak gépp guddi 10 marrat ni fukki yoon bi 10 kalimaat ci fukki baat ne yóbbu na aadama yow doomi aadama tasan yaa ngi dox ala zahri ci sama kaw way akulu ko te lay lekk kat duudu sax ya fi batni ci sama biir wa tafaraxu da nga bég ala zahri ci sama kaw wa tahzanu te ngay jàq fi batni ci sama biir wa tajmahu te ngay dajale alxarama aji araam ala zahri ci sama kaw wa tandamu te ngay reccu fi batni ci sama biir wa taxtaalu te ngay daagu ala zahri ci sama wa tadillu te ngay torox fi batni ci sama biir wa tamshi te ngay dox fi nuuri ci biir leer ala zahri ci sama kaw wa taqahu te nga tàbbi fi zulumaati ci ay lëndëm fi batni ci sama biir wa tamshi te nga dox fi jamaahatin ci biir ay mbooloo wa tamshi te ngay dox fi jamaahatin ci biir ay mbooloo ala zahri ci sama kaw wa tabqaati te nga des waxidan di aj wéet fi batni ci sama biir mu ne wax nañ ne anas ca xabaar ba nee na suuf si bis bu nekk dana ayu doomi aadama fukki yoon dana ko ayu wax ko baat yi tam niñ ko wàññee fukk lañu ba ci jëkk mooy da koy wax ne ko doomi aadama man suuf yaa ngi dox ci sama kaw tey jii waaye bu ëllëgee da nga dugg ci sama biir sax yi di la lekk kon baat bu njëkk baa ngoog mooy doomi aadama tey jii yaa ngi dox ci sama kaw waaye bu ëllëgee da nga dugg ci sama biir man suuf sax yi di la lekk bi ca topp mooy doomi aadama yaa ngi war ci sama kaw di bég rek ak a kontaan waaye da nga dugg ci sama biir ànd ak njàqare bu la yàlla yërëmut doomi aadama yaa ngi ci sama kaw rek di boole alal moytuwoo sax lu araam waaye boo duggee ci sama biir te faaw nga dugg ci da nga réccu ba ca topp mooy doomi aadama yaa ngi war ci sama kaw di daagoo ko fuuka réew rek waaye da nga dugg ci sama biir mooy ci sa bàmmeel ànd ak toroxte te doo tala daagu doomi aadama yaa ngi dox ci àdduna ni jant bi dina leeral ak weer wi waaye da nga mujj ci sama biir man suuf ci lëndëm këriis doo gis dara ba ca topp mooy doomi aadama yaa ngi dox ci kaw suuf ànd ak mbooloo ñu wër la ngeen di bokk di dox waaye da nga mujj ci sama biir man suuf mu yow dong doo gis kenn wa fil xabar yi nekk na ci xabaar inna al qabra naka bàmmeel ba yunaadi dana woote dana jéptaane kulla yawmin ci bépp bis 3 marrat ñetti yoon yaqulu di wax lii day wax ne ana man baytul wahshati maay néegu wéet dañ koy wax njaay àllu waaye mooy wéet maa zat daxarta ana loo denc lii ñeel ma ana man baytul zulmati maay néegu lëndëm ana man baytul duudi maay néegu ay sax maza aadatta ana loo xaroo ana loo waajal lii ñeel ma wax ne ni bàmmeel ci boppam dana woo doomi aadama bis bu nekk ñetti yoon ne ko doomi aadama man bàmmeel néegu wéetaay laa ana loo fi denc ba boo ñëwee mu wettali la man day néegub lëndëm laa néegub ay sax laa ana loo fi waajal ci aw yiw ba boo dikkee man bàmmeel ma soppiku leer jëfu ji yu jë wéttali la boole ca waxi la waxees na ne inal xabara naka bàmmeel ba yunaadi day woo ku la yewun ci bépp bis yunaadi day jéptaane waxi la waxees na ne inal xabara naka bàmmeel ba yunaadi dana jéptaane ku la yewun ci bépp bis 5 marrat juróomi yoon ne ana man baytul waxshati maay néegu wéetaay fa jaxal defal lii ñeel ma mu ni san aji wettalee wa ana man baytu su'aali munkarin maay néegub laajub malaaka mi wax munkar wa nakirin ak nakir fa aksir bari lal xale ya ci man moo ni suñ aji wettalee fil qur'aan ci alquran wa laa ilaha illa allahu ab baatub laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa ana man baytu zulmati maay néegub lëndëm fana wir nii nag ma leerale bi salaati leyli ci julli guddi wa ana man baytul waxdati maay néegu wéetaay fa jaxal defal lii ñeel ma firashan ab lal
waxoote moom alxamalu mooy jëf ja assaalihu ji aji yiw wa anaate man baytul afaax yi may néegub ay jaan fa amal jëfal lii ñeel ma ak riyaax ak lugg mooy ak mocc waxoote moom mooy bismillahi irrahmani irrahim wa ihraaqu dumoohi ak tur ay rongoñ ne nee nañ bàmmeel day bis bu nekk dana jéebtaane ci kaw di wax baat yi di wax ne man day néegu wéetaay laa boo xam ne doomi aadama booy ñëw fexeel ba def fi lay wéttali man day néeg laa boo xam ne ku dugg ci man yaari malaaka yi laaj daañu la laaj te mooy munkar ak nakiir kon nag fexeele waajal looy tontu lii wéttalee ci man nag tey maye tontu ci yaari malaaka yooyu mooy jàng alquran ak saxoo baatub laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bu doole ci ne man day néegu lëndëm laa doomi aadama fexeel lu ma leeral bala ngaa ñëw te loolu nag mooy nga bari li julli ci guddi gi mooy tax boo duggee ci man fekk fi leer dana wax ba tey ne teg ci moom bàmmeel ne man day néegu wéetaay laa aw ma lal aw ma dara kon doomi aadama waajalal fi ab lal bu nooy boo mën a tëdd bala ngaa ñëw te loolu mooy jëf ji yiw mu dolli ci nag ne man day néegub ay jaan laa feese kon nag wutal ak lugg bala ngaa ñëw yow doomi aadama lugg gi nag mooy bari la wax bismillahi irrahmani irrahim ak bari la tuur say rongoñ ngir ragal yàlla wa fil xabar yi nekk na ci xabaar inna ashaddal xaal yi naka gën jaa tay mbir xalal maytu ci néew ba awwalu ma mooy njëlbeenu ba nga xamee ne yoo dafa def na ko teg fii laxdihi ci bàmmeelam ba wa yu faati dee fi sëkk xalihi ci moom fi turaabi ca suuf sa wa yarjihu tey dellu xan fu bàyyi ko aqaaribuhu ay jegeñaaleem wa awlaaduhu ak ay doomam wa ahibbaahu ak ay soppeem wa yusallimoonahu tiñ koy jébbal ila rabbihi jëm ci boromam maxa rabbihi mu ànd ak boromam dong mu ne xabaar ba nee na li gën a metti ci waa ji faatu day mooy danaa ba ko mbokk yeeg xarit yeeg soppe yi suulee ba dem bàyyi ko ne wëruñ bàyyi ko mu des moom dong mu des yàlla dong mu làmb dajul lu may bàmmeel rek gis fa kenn ku may boromam neen loolu day moom mooy gën a metti ci jaam bi mooy gën a metti ci néew bi xaale wax yonente bi alayhi salaam li Aïcha te ñeel Aïcha ne ko yaa ummul muminina yow ndeyu julit ñi ku yonente bi yoroon dañ koy wax ummul muminin ndax wa azwaajuhu ummahatuhum ci alquran wax te yonente bi ku xasi yoro kenn sañu ko yor gannaawam yonente bi wax Aïcha ne ko inna haza naka lii la shadidun aji tar la su ma xaal toog mu ne ko i'lami xamal yaa Aïcha yow Aïcha ne an ashaddal xaali naka gën jaa tay mbir xalal mayti ci ki faatu xëy yedd xulu mooy waxtu wa dana dugg xale yi ci moom alxaasilu aji sang ja li yax ci loxo ngir mu sang ko fa yuxruju te muy génne moom aji sang ji xaatama shaab bi jaarab waxambaane wa min usbuh yi ci baaraamam wayal sihu te muy summi wayal sihu xamiisal xaroosi mbuubum seet ba min yeddi yi ci loxoom wayal faxu te muy yëkkati ximaamatal mashaayixi kaalak mag ña ak sëriñ sa wal fuqahaay ak way dégg yi fiq min ruusihim ci seeni bopp fa yunaadi tey jëptaani ruuxam nga benn raasi ci diggante boppam bi sawtin ci ab kàddu yasmahu goog dana ko dégg kullul xalaayiq yi mboolem mbindee fi ilal jinna ndara jinne yi wal ins ak nit wa yunaadi te muy jëptaane fa yaqul te muy wax ne yaa xaasil yow aji sang ji billahi ay waay ci yàlla maa ngi lay jëptaan ci yàlla xale ko dénk naa la an tansiha nga sommi billahi maa ngi lay jëptaan ci yàlla xale ko dénk naa la an tansiha nga summi fiyaa bi sama yére yi birif fin ànd ak mu ñëwante ndax fa inni naka man fi haadihi saaxati ci yile waxtu rek xadd faraxtu laa noppi arjihu di bàyyi ko min xarbi malakil mawti ci xareb malaakam deemi mu ne yonente bi ne soxna si Aysa loolu moo wax day metti na lool ne ko itam bokk na ci li gën a metti mooy bu faatoo bañ tëral ko ba aji sang ji ñëw nag di ko waaj a sang nga xam ne bu dee waxambaane mel ni fekk na solo na ab jaaro mu bëgg a dindi jaaro ba moom mi koy sang ndax bëgg a tàmbalee sang bu dee ku mel ne jigéen ñi daa waaj mel ne seet mbaa ku tawlu ci foofu ci googu wet moom mi sang daal tàmbalee summi yére yu rafet yooyee wala bu dee kilifa wala
am mag nga xam ne fekkoon na mu kaalawu ko defee moom mi sang mu tàmbali dindi kaala yeeg yére yooyu mu yoroon bëgg a tàmbalee sang nag nee na foofu day lu méttee métti la ndax nee na ruu gi ci boppam day ñëw ba tolloog bopp ba ruu gi ci boppam day xaaju wax ca kaw li kaw wax joo xam ne lépp lu yàlla sàkk dana ko dégg ba mu des nit ak jinne moom ruu gi mooy wax naa ay waa ji yow mi sang yaram wi defal ndànk yow mi mooy sang mel ne ruu gi xëy na fi yaram mi mënta wax waaye ruu gi moom mooy wax ne ay yow mi mooy sang waa ji defal ndànk suma yére yi sumbi ko ndànk-ndànk ndax léegi laay door a noppi ci xareeg malaakam dee mi maanaam malaakam dee mi nocc gi mu doon nocc sama ruu gi daa mel ne ku doon xareeg man sama yaram yépp tas na ay waa ji sumbi suma yére yi ndànk wa isa subba ndeem sotteef na xale yi ci almaaw ndox ma saaxa mu yuuxu kazalika naka noone yaqul di wax ne billahi maa ngi leen di jëptaan ci yàlla aleykum dénk naa leen yaa xussaalu yéen way sang yi laa taj xaloo bu leen def maa akum seen ndox mi xaaran mi aji tàng wala baridan du caageenu mi aji sedd fa inna jasad yi naka sama yaram wi majroohun lu ñu jam la mooy lu ñu gaañ la bi xuroo ci ruuxi ci génnug roo gi nee na buy sumee ba àggal bay bëgg a sot ndox mi day mel ne ruuxam day xaaju jëmm ji mënta wax waaye kon dana xaaju te kon ruugaay xaaju ne ay waay ji ndox ni ngeen may sangee seetlu leen ko bu baax bu mu tàng jër bu mu sedd guyu na digg toomu rek ndax sama yaram wi daal dara mënatu ko ndax tas ndax roo gi doon génn da koo yàq ba attanatu dara ci ndox sedd guyu mbaalu tàng jër fa in xasaloohu ndeem tàmbali nañoo sang yaqul mu wax yaqul ne billahi maa ngi leen di jëkkaan ci yàlla aleykum dénk naa leen yaa xussaalu yéen way sang yi laa tamassoon yi bu leen ma laal massan ak laal xaw yéen guy aji dëgër fa inna jasad yi naka sama yaram wi majrooh luñ jam la maanaam buñ ko tàmbalee sang mu ne ay waa ji dimu leen ma bomb ndànk sama yaram bi daal moom tas na tas goo xam ne mënta attan bomb gu baax fa isa baraxoo ndem napp nañu min xaslihi ci ak sangam wa wadaxoo te ñu teg ko fa isa baraxoo ndem napp nañu min xaslihi ci ak sangam wa wadaxoo te ñu teg ko fil kafani ci càngaay la su boobaa fa isa shudda ndem ñu ngi takk mawdihu qadamayhi bérébu yaari ndëggoom ya naadaa mu jéptaane fa yaqul te mu wax ne billahi maa ngi leen di jéptaan ci yàlla aleykum dénk naa leen yaa xussaalu yéen way sang yi laa tashuddu bu leen takk alkafana càngaay la ala rasi ci sama bopp bi xataa yaraa ba te gisee wacc yi sama kanam gi ahli sama waa kër muy ay soxnaam wa maali ak sama alal wa awlaadi ak samay doom wa qurabaa yi ak samay jegeñaale fa inna haada al yawma naka bi la bis aaxiru ru'yati moo di mujjug sama gis lahum ñeel leen fa inni naka man fii haada al yawmi ci bi la bis ufaariquhum laay teqaliko ñoom fala araahum duma leen gisati ila yawmil qiyaamati ba bis penc nee na buy sangee ba àggal ba sowee ko yére yi buy bëgg nag yeew tànk yeeg loxo yeeg bopp bi su ko defee day mën day xaacu woote ci kaw moom ci boppam doontuñ ko dégg dana wax ne yéen ñi may sang ay waa ji bu ngeen yeewee tànk yi ba mu des bopp bi na ngeen ma may ma gis sama soxna ak sama alal ak samay doom ak samay mbokk nañ ma gis leen muy sunu mujj gisante ndax tey laa leen di mujj gis ba bis penc duñ gisante di waat fa ida xaraja ndéem génn almaytu néew ba min daari ci tukkee ci këram naadaa mu jéptaane aydan ba tey fa yaqul te muy wax ne billahi maa ngi leen di jéptaan ci yàlla aleykum dénk naa leen yaa jamaahati yéen sama mbooloo mi taraktu bàyyi naa zawjaati samay soxna araami la ñu di way ñàkk jëkkër fala tu'doohunna bu leen lor wa awlaadi bàyyi naa samay doom ay taama ñu di ay jirim laa tu'doohum bu leen lor fa inni naka man xarajtu génn naa al yawma tey ji min daari bàyyi ko sama kër wala arjahu te duma dellu ilayha jëm ci kër gi abadan mukk nee na suñ ko waajalee ba génne ko kër gi nag day mel ne day yuuxu ci kaw ne ay waa ji sama gaay yi man day maa ngi dem bàyyi sama soxna yi amatuñu jëkkër maa ngi dem bàyyi sama doom yi amatuñu baay ay waaye dimbali leen ma rek bu leen lor sama soxna yi
bu leen lor sama doom yi ndax tey ci laa génn sama kër te xam naa duma ci desiwaat mukk wa ida xamaloohu ndem ña ngi koy teg xala sariri ci kaw lañu koy teg yaqulu day wax ne billahi maa ngi leen di jëptaan ci yàlla aleykum dénk naa leen yaa jamaahati yéen sama mbooloo mi an laa tajxaloo nii ngeen bañ maa def fii xabri ci sama bàmmeel xata astamiha ba ma déglu aswaata awlaadi kàddu yi samay doom wa aqribaa yi ak samay jegeñaale ndax fa inni naka man al yawma tey ji ufaariquhum laay tàqalikoo ñoom ilaa yawmil qiyaamati ba bis penc daa wax ne bañ ko génnee ci kër ga nag ba di ko teg nag ci la nga xam ne moo koy war a yóbbu fa mu jëm moom néew bi dana xaaju ne ay waay ji dama leen di ñaan rek ngeen may ma déglu kàddu samay doom ak samay jegeñaale ndax xam naa ne tey jii laay mujj a dégg seen kàddu wa isa wudi xandem tegeef na ko xàll sariri ca kaw lañ koy teg a sarir moo daa firi ab lal waaye nag lañ koy teg rek wa machaw tañu dox talaasa xutuwaatin yetti jéego naadaa mu woote bi sawtin ci kàddu yasma hoogu kooku dana ko dégg kullu shay'in mépp mbir wala lépp lu mu mën di doon daal illa saqalayni ndari ñaari ndijj bopp yi mooy nit ak jinne yaqul day wax ne yaa ahibaa yi yéen samay soppe wa yaa ixwaani yéen samay mbokk wa yaa awlaadi yéen samay doom uusiikum danaa leen dénk laa taxurrannakum bu mu leen war alxayaatu dunya dunduk adduna gi wala yaxurrannakum te bu mu leen war billahi ci yàlla alxarooru warekat ba muy saytaane kama xarrat ñi mu ware moom adduna biyee ci man wala yalxaban te bu fooyee bikum ci yéen azamaanu jamono ji kama laiba ni mu fooyee biyee ci man i'tabiroo waaru leen biyee ci man ka inni naka man taraktu bàyyi naa maa li nga xam ne jamaatu dajale woon naa ko li warasati yi ñeel sama way doon wala yaxmiloona te duñu yenu min xati'ati ci sama ñaawteef shay'an dara wa dunya te adduna tuxaasibu ni dana ma xisaab wa antum te yéen tatbaxoona da ngeen topp aljanasata tàdd gi suma tatrukoona nii topp da ngeen ma bàyyi nee na nag bu fekkee ne teg nañ ba jekk néew bi te lañ koy teg ngir yóbbu ko ba dox ñetti jéego xam nga bee nga weesoon mooy bañ ko ñuy teg rek te di teg ka teg noonu te tàmbale gu ñoo dox bi nag moom mooy buñ ko ci tegee ba tàmbalee dox nag wuti fañ jëm waaw maanaam ba dox ñetti jéego buñ ko ci tegee daal te lañ koy teg ba dox ñetti jéego dana jëptaane ci kàddu goo xam ne nee na li yàlla sàkk lépp koy dégg ba mu des nit ak jinne xëy na yàlla def yërmaande ci nit ak jinne bañ a dégg la muy wax ba cay mettitlu su ko defee moom néew dana xaaju ne yéen sama soppe yi yéen sama mbokk yi yéen sama doom yi maa ngi leen dénk bu baax bu leen adduna wor bu leen saytaani nax ni ma adduna wore na ngeen moytu mu ware leen ni bu leen adduna fooyee mukk ni ma fooyee na ngeen waaru ci man bu baax a baax ci sa mbir ndax man kat li ma doon dajale lépp mi ngi ma bàyyil fi samay dono te xam naa ne lu ma ci defoon ci ñaaw teef du tax ñoom ñu gàddul ma ci dara te ñoom buñ ci defee aw yu sax ñoo koy moom buñ dee xisaab man la ñuy xisaab muy tey ak ëllëg mu ne yéen nag yéen a ngi ni topp sama tàdd gi yéen a ngi ni ma gunge waaye xam naa ne fa ngeen may bàyyi kenn du fa des ak man wa iza sallaw ndéem jullee nañu ala janaazatihi ca tàddam nga wa yarjaxu tey dellu baadu ahlihi lenn ci ñoñam wa asdiqaahi ak ay xaritam minal musallina ca way julli ña minal musallina ca way jullee ya wa asdiqaahi ak ay xaritam minal musallina ci way jullee ya yaqulu dana wax ne yaa ixwaani yéen samay mbokk laa tarjama bu leen dellu fi haadihi saahati ci wile waxtu xataa tadd finoo nii bata ngeen ma suulee nee na bu fekkee ne yóbbu nañ ko ba fañ koy jullee nag ba jullee ba àggal am ci yenn xaritam ba yenn mbokkam yu bëgg a wàññi ku bañ a àgg ca béréb ba ñuy suule dana wax moom néew bi doon suñ ko dégg dana yooxu ne ay waay ji yéen sama mbokk yi bu leen wàññiku léegi kaay leen gunge ma ba suul ma ba noppi wa isa wati xandeem tegeef na ko fil xabri ci bàmmeel ba nag yaqool dana wax ne
yaa ixwaani yéen samay mbokk xalimtu xam naa ne annakum naka yéen tatrukoon na nii da ngeen ma bàyyi fil xabri ci bàmmeel bi waxiidan may aji wéet yaquulu dana wax ne yaa ixwaani yéen samay mbokk xalimtu xam naa ne annakum naka yéen tatrukoon na nii da ngeen ma bàyyi fil xabri ci bàmmeel bi waxiidan may kenn faridan te aji wéet walakin waaye laa tatrukoo nii bu leen ma bàyyi bi daawatin ci ñaan saalihatin gu aji yow nee na bu ñu ko tëralee nag ci biir bàmmeel ba te suulaguñu dana waxante ñoom doonte dañ ko dégg ne leen ay waay sama mbokk yi xam naa ne moom bu ngeen ma sóolee da ngeen dem bàyyi ma man dong waaye nag maa ngi leen di ñaan bu leen ma fàttee ñaanal fu ngeen toll rek moom dee leen ma ñaanal wa isa wudixa ndeem tëraleef na ko fi laxdi ca bàmmeel ba wa dufina te suuleef ko nag boole ci yaqul dana wax ne yaa warasati yéen sama way doon yi maa li nga xam ne jamaatuhoo dajale naa ko minal maali ci alal taraktuhoo bàyyi naa ko lakum ñeel leen falaatan saw nii bu leen ma fàtte bidduhaay ci ñaan ga was sadaqati ak saraxe wa inni naka man ahtaaju danaa aajowoo ilaykum jëm ci yéen al yawma tey ji wa qad allamtukum te jàngal naa leen al adaba teggiin wala xam-xamu adab wal qur'aan ak al qur'aan falaatan saw nii kon bu leen ma fàtte dina buñ ko suulee ba àggal moom mi faatu moom néew bi dana wax gaa yi ko doon suul ne leen ay waay ji yéen gaa yi may doon yéen laay waxal li ma boole woon lépp ci alal yéen laa ko bàyyee dama bëgg nag ngeen bañ maa fàtte di ma ñaanal te di ma saraxeel ca loolee ndax man maa ko sonne woon bàyyi ko ci yéen tey ji nag aajo woon naa lool seeni ñaan ak seenu saraxe te xam ngeen ne yéen kat jàngal naa leen yara leen jàngal naa leen alxuraan yara leen loolu nag kon bu leen ma fàtte leen li ma ñaanal li ma saraxeel xikaayatu li ak nettali la ruye net lees na an abi qulaabata jële ci abi qulaaba ni annahu naka moom raa gisoon na maqbaratan ay armeel fil manaami ci biir ay nelaw kaana boobu nekkoon na quburuha ay bàmmeelam xad shaqat di xar wa amwaatuha te way faatoo itam nekkoon nañu xad xarajoo di génn min ha tukkee ca bàmmeel ya wa qaxadu te ñu jekki ala shafiri quburihim ci koosu seeni bàmmeel wala nga ne ci tegg seeni bàmmeel wa bayna yaday kulli waahidin te nekk na ci diggante yaari loxoy kenn ku ne minhum ci ñoom tabaqon ab palaat wala ndab min nuurin ci leer wara aate mu gis baynahum ci seen diggante rajulan waay min jiiraanihim ji bokk ci seeni dëkkandoo wala meera te gisut shay an dara bayna yaday diggante yaari loxoom min nuurin ci leer fa sa'alahu mu laaj ko nag fa qaala mu wax lahu ñeel ko ne ko laa araadu ma gis bayna yaday ko diggante sa yaari loxo shay an dara min nuuri ci leer qaala wax lahu ñeel ko almaytu néew ba ne ko inna haawulaay naka ñii awlaaduhum seeni doom wa asdiqaa'uhum ak seeni xarit yadduxoona danañu ñaan lahum ñeel leen wa yatasaddaqoona dañuy saraxe li ajlihim ngir ñoom wa haada nuuru te gile leer mimma bokk na ci li nga xam ne yóbbu xasu def na ko yónnee ilayhim jëm ci ñoom wa inna lii te naka ñeel na ma wala dan doom saalihan ji aji baax laa yadduxoo waaye nag du ñaan lii ñeel ma wala yatasaddaqu te du saraxe li ajli ngir man wa lihaasa ngir lii lam yakun nekkut lii ñeel ma nuurun leer kamaatara ni nga gisee wa anaate man fil xajali maa ngi nekk ci kersa bay na jiiraani diggante sama dëkkandoo yi mu ne am na maanaam nett leen nañ ci ku ñu wax abu qulaaba mu ne daa géntoon ak guddi gis ay armeel bàmmeel yi xar ña nekkoon ca bàmmeel yi génn toog ca pegg seeni bàmmeel waaye gis na kenn ku nekk nga tiim ndab lu fees ak leer ndabul leer loo xam ne daal kenn rek la gis ca ñoom amu ko Abu Xulaaba ne mu ne ko waaw man damaa gis ñi nga bokkal nekk ci armeel yi ku nekk tiim ndab lu fees ak leer waaw lu tax nga yow gisuma nga tiim genn leer fi sa kanam mu ne ma ah ñii kat dañoo am ay doom ak i xarit yoo xam ne dañ leen di ñaanal di leen saraxeel te loolu la ñu leen di ñaanal ak saraxeel mooy leer gi nga gis ñu tiim ko man nag am naa doom ju baax waaye moom dama dul ñaanal duma saraxeel loolu moo tax gis nga nii
yoruma genn leer gu may tiim ni ko sama mbokk yi tiimee loolu moo tax maa ngi ni rus lool ci diggante sama dëkkandoo yi fantabaxate yeewu abu qulaaba wa zahabate mu dem ila ibnil mayti jëm ci doomi néew ba ba axbarahu te mu xibaar ko bi maa ci la nga xam ne raaw gis na ko muy gént na ko min xaali waalidihi ci mbirum waajuram wa muy ci mbirum baayam fa xaalate wax alwaladu doom ja di ko indi naka man tuub naa xalaa yadee ko ci sa yaari loxo fala ahoodu duma dellooti ilaa ma jëm ci la nga xam ne kuntu nekkoon naa xale yi ci moom abadan mukk fa sharaxate mu tàmbali yaddoxoo di ñaanal lil waalidi ñeel baay ba muy waajuram dubura kulli salaatin ci gannaaw gépp julli waaye tasaddaqu te muy saraxe laxoo ñeel ko falamma atat ba nga xamee ne dikk na xalaa abi xulaaba te ci abi xulaaba muddatun ab diir rek ra amu gis aydan ba tey fil manaami ci ay nelaw tilkal maqbarata yooyule armeel xalaa xaaliha ci mbiram ma al awwali may aji jëkk wara aate mu gis ar rajula waaja al mazkoora jële juñ tuddoon awalan ci njëlbeen yanuuru muy leer xabruhoo bàmmeelam wa yaxruju tey génn min nuuri yi tukkee ci leeram nga nuurul ak leer adwa ugu gën a leer sax mina sams jant bi wa aksaru te ëpp itam min nuuri ashaabihi ci leeruk ay moroomam leeruk ay àndaaleem nee na abu xulaaba dafa yeewu ci gént gi dem ba ca doomi néew boobee mu géntoon gis ko te amutug leer te ñam bokkal ci armeel yi ami leer mu daal di wax doom yi ne ko man day gént naa gis sa baay ñam dendal tiim ndabul leer moom nag amu ko ma wax ko mu ne ma sama doom day moom ku baax la waaye dama dul saraxeel du ma ñaanal doom ji ne ko kon day tey tuub naa loolu te maa ngi la koy seereloo yow du ma ko sàgganeti mukk foofu la doom ji tàmbalee saa yu julleetee ba sëlma julli farata daal di ñaanal baayam tàmbali itam di ko saraxeel bañ ca tegaatee ab diir nag abu xulaaba te mi géntoon gis loolee ci armeel ya mu dellu géntaataat nag gisaat waajuru xale bii nga dégg léegi bañ ca tegee diir daal abu xulaaba mi géntoon gént bu njëkk yi dafa géntaat gisaat waa armeel ya waaye kookee nga xam ne amutoon ndabul leer bi yoon ak leeram moo gën a leer la ñëpp ba sax mën nga ne moo gën a leer jant bi fa xaala mu ne ko yaa aba xulaaba te yow aba xulaaba jazaaka yal na la fay allahu yàlla xan yi walis ma xayran aw yiw te xawli ko ci sa wax ji rek na jawtu laa mucce mina naari ci sawara wa min xajali ak ci sama kersa day na jiiraani diggante sama dëkkandoo yi maanaam bi abu xulaaba te géntaatee gis waajooje amutoon leer mu ëppale leer ñëpp dane ko yow day abu xulaaba yal na la yàlla fay aw yiw loolee nga wax sama doom ji ba mu di ma ñaanal ko saraxeel day ci laa mucce nii ci sawara te itam kersa ga ma amoon ci diggante sama dëkkandoo yi xam nga ne dañ na faslu li ab dog la fii dikril musiba ci tudd musiba ma xindal mawti fa faatu ga wa sabri ak muñ ga xale yaa ci musiba moomu dañoo bëgg a wax ci dog bii dagam faatu moom dogal la bu yàlla indi mënta ñàkk koo xam ne ngaa faatule nag na nga war a muñi rek te bañ a saalit bañ a def lu yàlla gërëmut loolu la ñu bëgg a wax wa fil xabari nekk na ci xabaar ànd man naka ka nga xam ne usiba joteef na ko bi musibatin ci musiba fa xaraqate mu xotti fawban am malaan wa darabate mu dóor sadran ab dënn fakk annama axasa daanaka dafa jàpp ruum xan ab xeej wa xaarabate mu xarente bii ak moom rabbahu boromam mu ne xabaar ba nee na képp ku yàlla teg musiba ni ki mu faatule mu tàmbalee xotti ay yéreem di wanew naqaram mbaa muy dóor ab dënnam mbaa fenn ci yaramam dafa mel ni ku jël ab xeej ne day xeex ak boromam loolu lay nuru waru ye net leef na anin nabi jële ci yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ni annahu naka moom xaala waxoon na ne an naihatu aji déjjeetu ja wa man ak nga xam ne xawlaxaa nekk na ci la ko war ci biir wala fa dëgg-dëgg mooy xawlaxaa nekk na ci am kéew mooy la ko war min mustamihiha ci way dégloom alayhi nekk na ci moom min mustamihiha ci way dégloom alayhim nekk na ci ñoom laanatullahi rabbu yàlla wal malaikati ak malaayika ya wan naasi ak nit ña ajmaina mboole seen ne yonente bi nee na
ku faatule ba noppi nag léegi nekk di déjeetu mooy yëkkati kàddu ga ci kaw di wàññi jikkoy ki faatu di ko wayantoo ka neexantaloo ka naa dañ ko fëkk ak nangam ak ki nangam wax yi ñàkk teggin yooyu loolu mooy déjeetu loolu nag nee na ku koy def ak mboolem ña toog di ko fekkee ko déglu ñoom ñëpp yàlla di leen di rëbbu malaaka yi rëbbu leen nit ñëpp rëbbu leen waru ye net leef na ni annahu naka moom lamma maata ba faatoo alxuseynu radiyallahu anhu i'takafat sax na imraatu soxnaam sa ala qabrihi ci bàmmeelam sanatan at falamma tammat ba matee asanatu at ma rajaxat mu dellu maxaman ànd ak ña nga xam ne makkasoo saxoon nañu maxaa ànd ak moom wa sami'oo te ñu dégg bi sawtin ci ak kàddu min jaanibil qabri gu tukkee ci wàllu bàmmeel ba kàddu ga naa hal wajadoo ndax for nañu maa la nga xam ne faqadoo ñàkkoon nañ ko wa sami'oo ñu déggaat aydan ba tey sottan kàddu aaxara ganeen min jaanibin ci wàll aaxara ganeen mu ne muy tontu ne bal ya isoo naagu nañu rek fan sarafoo te ñu wëlbatiku dem mu ne wax nañ ne ba Xuseynu faatoo Xuseynu nag lañ bind xëy na itam muy Xasan ak al Xuseynu ñoom la alimaamu Xali jur ak Fatimatu mi doom yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu ne wax nañ ne Xasan baa Xuseynu ba mu faatoo Xuseynu lañ bind fii moom seen soxnaam dafa dem toog fa bàmmeel ba rek diiru at jógu fa ba at ma matee nag moom ña fa nekkoon ñëpp ñu wëlbatiku wàññi ko dem ñu dégg kàddu gu leen di wax naa da ngeen a for la ngeen doon seeta am kàddu gu tontu dañoo dégg genn kàddu ci wetu bàmmeel ba mu laaj leen ne leen ndax da ngeen a for la ngeen réerle woon ñu déggaat yeneen kàddu ci wetu bàmmeel ba ca des mu tontu ni déedéet dañoo naagu rek dem di ñibbi waaye xam nañ ne dañoo naagu rek wañar bi ku di ñibbi nde lañ réerle woon foruñu ko mooy rek ku faatu ki leen taxoon a toog foofu rek di ko xaar dañ cee naagu xam ne du génn bañ gisaat ko mukk lu may ci bis penc moo tax ñu wàññi ko ñibbi dañuy wane rek ne boo amee musiba say boo muñ rek ndax lu yàgg-yàgg moom boo ko njëkkiwut it moom rek ngay mujje moom la nga nar a mujje nag say boo far ko njëlbeenoo rek waru ye net leef na andi nabi jële ci yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ni annahu naka moom xaala waxoon na ne man sawwada ku ñuulal baaban bunt minal musibati ngir musiba aw xaraxa wala mu xotti tawban malaan aw xalaqa wala mu wat shahran kawar bu nu yekkoon tabaxeef la ñeel ko bi kulli shahratin ci bépp kawar rek baytun ab néeg finnaari ca sawara te fakka an na mashtaraka daanaka itam bokkaale na fii dami sabhiina ci dareeti juróom-ñaari fukk nabiyan ci yonante wala yaqbaltu du nangu allahu yàlla la ñeel ko sirfan farata wala xadalan du caageenu naafila ay li mu ci namm mooy fardan farata wala naflan du caageenu naafila maadaama li fekk soxna dalika sawaadu booba leen ñuulaay xalaa baabi yi ci buntam ba wa dayaxati xatal allahu yàlla taxalaa kawe na xale yi ci moom xabraxoo bàmmeelam ba wa shaddada te mu taral xale yi ci moom xisaabahoo xisaabam wala anahoo te rëbb ko kulla yawmin ci bépp bis malaikatu samawaati malaayika yi asamaan yi wal ardi ak suuf wa kataba te bind allahu yàlla xale yi war ko alfi xatiatin junni ñaawteef wa qaamate mu jóg yowmal xiyaamati ci bis penc min qabrihi tukkee ca bàmmeelam ba xoryaanan mbir mu ñu aji rafle ne yonente bi nee na ku yàlla teg musiba nekki nga faatule tax nga dem di ñuulal sa bunt ba ku gis bunt bi ñu ñuulal ko nga xam ne danga faatule mbaa ku faatule wëlbatiku rek di xotti ay yéreem mbaa mu faatule tax muy wat kawaram mu ne kooku de yàlla dana wàññi kawar yam doon wat ngir faatule gim faatule yàlla day seet kawar ya nam toll benn kawar bu ne mu bindal ko ca benn kawar bu ne mu tabaxal ko ca néegu sawara na kawar ya toll kon dana am ay néegi sawara yu toll noonu te day mel ne bakkaaram day rëy ba
ku fekkan ñi rey ay yonente yu mat juróom-ñaar fukk nga bokk ci rey ga te kooku nee na yàlla du nangooti mukk jenn farata jum defati mbaa genn naafila gum defati li fekk nga xam ne rek loolee mu ñu la loon ci buntu ba ma nga fa rek yàlla du nangooti ci moom genn farata mbaa genn naafila te bu faatoo bu dugg ci bàmmeel kat suñu borom day xatal bàmmeel ba lool mettil xisaabam lool te kooku sax bis bu nekk mboolem malaayka yi nekk ci asamaan ak suuf dañ koy rëbbu te sax yàlla da koy bindal ci ay ñaawteef lu toll ne junni man nga ne rek millions yi ñaawteef te nee na bis pencee bu génnee ci bàmmeelam dekki day rafle du sol dara wa man xaraxa ku xotti jay ba baatu mbubam day firi poos waaye day firi baatu mbubu xaraxa kon xotti allahu yàlla diinahoo diineem wa man lattama ku pes xadda yi yaari la xam xarama kon araamal allahu yàlla xale ci moom an nazara xool ilaa wacc yi jëm ci jëmam ja ak karimi ji aji tedd nee na ku faatule am musiba maanaam ku faatule tax muy pes ay lexam yàlla day araamal ci moom xool jëmam ju tedd ja te xam nga xool jëm yàlla ju tedd ja bis fencee mooy dàq sax àjjana waaye ku am musiba tax muy pes ay lexam suñu borom day araamal ci moom mu gis jëmam ju tedd ja su boobaa bañ di ko xool wa fil xabari anna nabiya sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qaala waxoon na lamma maata ba faatoo ibnuhu doomam bu góor ba ibrahimu tima ibrahim fa damaat te rongooñu xëy naahu ñaari bëtam fa xaale te wax laxoo ñel ko abdurahman ibnu xawfin radiallahu anhu ne ko yaa rasulallahi yow yonente yàlla bi alasta ndax tiit yow xad naxaytanaa nga tere woon xanil bukaay walis jooy fa qaala mu ne ko innama naxaytukum naka tere woon naa leen xanil nawxi walis déjjeetu wal xinaayi ak wayantu wa xan shaqil wacci ak walis xotti kanam wa shaqil jiyóobi ak xotti ay baati mbubb fa zalika loolee fi'lul kafarati mooy jëf yi way weddi ñu yàlla wal fajarati ak saay saay sa wa amma haza ndaal lii fa rahmatul yërmande la jaxalaha ci def na ko allahu yàlla fi qulubil xalaayiq yi ci xoli mbindee fi arruhamaa yi ñu di way bari yërmande mu ne wax nañ ne yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ba doomam ji góor ji tudd ibrahim faatoo ay bëtam da doon génne ay rongoñ abdurahman ibnu xawf ne ko ah yow nga aaye woon nu jooy am li ngay def du jooy mu ne ko la ma leen aaye woon koy mooy déjjeetu maanaam yëkkati sa kàddu ci kaw di wax ki dem ak ay jikkoom ak di wayantoo ka neexantal wala jekki di xotti kanam di xotti aw yaram mbaa ngay xotti ay baati mbubb yooyu loolu la aaye woon loolu moom nee na ñu weddi ñu yàlla ak saay saay si ñoo koy def waaye rongoñ gu sotti ko ci bët rek moom yërmande la joo xam ne yàllaa ko def ci xol yi ñu bari yërmande bu leen lu mel noonu dalee rek faaw rongoñ yi sotti ko suma xaal topp mu wax mu yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ni alqalbu xol bi yaxzanu dana jàq wala xëy na te bët bi taddamahu dana rongooñu wala naqoolu te duñu wax illa ma ndare la nga xam ne yurdi dana gërëmloo arraba buur bi yonent bi teg ci ne xol bi moom dana amu métit bët yi itam dana génne ay rongooñ waaye duñu wax lu may lu neex yàlla dong la ñuy wax lu neex yàlla képp la ñuy def wa qaala abu xanifata rahimahullahu taala annawhu déjjeetu xaraamun aji araam la wala bu asawaay ayut bil bukaay ci jooy xalal maytu ci néew ba biddu moo ci ay rongooñ walakin waaye asabru muñ afdalu moo gën li anna allah ngir naka yàlla qaala wax ne ne innama yuwaffa saabiruna innama yuwaffa naka def na matalal koy jàng benn bu la neexee ne innama yuwaffa ndax alif yi sàdd bi ci assaabiruna rek moo tax ñu dagg alif gi wax ñu jàng innama yuwaffa naka def na matalal assaabiruna way muñ ajrahum seen pay di xëyri xisaabin ci lu dul xisaab al imaamu abu xanifa nee na ñu wax déjjeetu yëkkati sa kàddu di wàññi baax yi fi bàyyi ko ak naa dañ koo fëkk ak di wax waxi saali yooyu loolu araam la loolu moom daa araam maase nañ ci waaye nag nee na génnee rongoñ kese ndax xol bu jeex ak yërmande ci sa xol nga génne rongoñ rek léegi ci say bët waaw kon xol bu jeex ba tax rongoñ yi génn
waaw nee na loolu ayul deful dara teewul nag ku ko mën a bañ a def moo gën ndax su borom nee na ñi nga xam ne ñoo muñ te rafetal muñ ga bu ëllëgee bu ma leen dee fay damay sotti rek loo xam ne kenn du ko mën a seet nu muy toll kenn du ko mën natt waru wiya net leef na xan rasulillahi jële ci yonente yàlla ba sallallahu alayhi wa sallam annahu naka moom xaala wax na ne awwalu ma aji jëkki la nga xam ne kataba bind na ko alqalamu xalima ga fi lawxi almahfuuzi ci allawxul mahfuuz bi amrillahi ci digalal yàlla mooy anaaman allahuma di yàlla anaaman allahuma di yàlla laa ilaha amul benn buur illa ana ndare man muhammadul muhammad abdi mooy sama jaam wa rasuli tey sama ndaw wa xiirati tey sama tànneef min xalqi ci sama mbindeef yi man istaslama ku wommatu li qadaa yi jëm ci sama àtte wa sabarate mu muñ xalaa balaa yi ci sama balaa wa shakarate mu sant li nooama yi ñeel sama xéewal katabtuhu ma bind ko siddiqan mu dib dëggalaakoon wa abhazuhu te dinaa ko dekkal maxa siddiqiina mu ànd ak dëggalaakoon ya yawmal qiyaamati ci bis penc wa man lam yastaslim koo xam ne wommatu wut mooy nangu wut li qadaa yi ñeel sama àtte wala mu yasbir te muñut xalaa balaa yi ci sama balaa wala mu yashkuru te santut nooama yi sama xéewal fali yaxruj kon na génn min taxti sama yi tukkee ci ron sama asamaan si wal yatlub te na sàkku rabban ab buur siwaa yi bu may man mu ne yonente bi nee na li yàlla njëkk a binduloo xalima ga ca allahul mahfuz mooy dana xalima gi bindal ne man day maa yàlla man képp maa di buur muhammad ba tey sama jaam la boo xam ne maa ko yónni te moo ma gënal ci ñi ma bind ñëpp teg ci nag ne képp koo xam ne li may àtte di ko dogal yaa ngi koy nangu su ma la tegee balaa nga muñ ko su ma la xéewalee nga sant kon ma jàpp na yow siddiq nag daraja ju foor la daraja ju màgg la joo xam ne boo weesoo daraja yonante gis nga mu ne minan nabiyyiina wa siddiqiina rek moo ci daal di topp kon ku nangu li may dogal su ma la tegee balaa nga muñ su ma la joxe xéewal nga sant ma jàpp ne yow siddiq nga te bu ma lay dekkal dama lay boole ci siddiqoon yi koo xam ne nag li may dogal neexu la nangoo womatu jëm ci li may dogal mooy koo xam ne daal li may dogal neexu la su ma la tegee balaa doo muñ su ma la joxe xéewal doo sant ay waay génnal ci ron sama asamaan si fexeel ba sama asamaan si bu mu la tiimati te wutul beneen boor sa bàyyi ma fi wa qaala wax na alfaqihu rahimahullah ne asabru muñ xalal balaa ci balaa wa zikrullahi ak tudd yàlla xindal musibati fa musiba ma mimma bokk na ci li nga xam ne wajaba war na xalal insaani ci nit li xubbi sawaabi ngir sopp ak yool li annahu ngir naka nit ki in zakara ndéem tudd na allah yàlla taxala kawe na fii zalikal waqti ci woowali waxtu kaana kon mu nekk rida andi ak gërëm bi qadaa illahi ci atteb yàlla ba wa tarximan te di ak toroxal li seytaani ñeel seytaane alfaqihu nee na muñ balaa te bala musiba dalee nga daal di fàttaliku yàlla xam ne rek ci yàlla la bawoo nee na loolu day nit war na cee góorgóorlu bu baax ndax day tax mu am tuyaaba ndax nee na bu la dara dalee nga daal di fàttaliku ne yàlla ci moom dong la bàyyi ko ci moom dong lay dellu kon nangu nga dogalub yàlla te toroxal nga seytaane itam wa qaala wax na xaliyu karamallahu wajha ne asabru muñ ala salaasati aqsaami nekk na ci ñetti xaaj sabru muñ ala taaxatillahi ci topp yàlla wa sabrun ak muñ xanil maasiyati walis ak mooy wa sabrun ak muñ xalal balaa ci balaa wa man sabara ku muñ xanil maasiyati walis ak mooy ataahu kon jox ko allahu yàlla taala kawe na yawmal qiyaamati ci bis penc talaasa mi'ati darajatin ñetti téeméeri daraja kullu darajatin bépp daraja kama day toll ne li nga xam ne bayna samaay nekk na diggante asamaan wal ardi ak suuf wa man sabara ku muñ xala taaxati ci topp yàlla ataahu kon jox ko allahu yàlla
mislal awwali kem aji jëkk ja wa man sabara ku muñ xalal balaa ci balaa ataaw kon jox ko allahu yàlla tisha mi'ati darajatin juróom-ñeenti téeméeri daraja kullu darajatin bépp daraja kama day toll ne la nga xam ne baynal arshi nekk na diggante aras wa tara ak suuf si ñu ne al imaam xaal yu nee na muñ ñetti xaaj la muñ bay def li la yàlla digal ak muñ ci bu la yàlla tegee balaa ak muñ ba sori mooy yàlla kon boo koy tegale mën nga ne rek ñetti xeet la muñ ba sori li yàlla aaye ak muñ bay def li yàlla digle ak bu la yàlla tegee balaa nga muñ ko mu yett yooyu al yu nag ne bu fekkee muñ nga ba sori li la yàlla aaye bañ koo def bis pencee suñu borom dana la jox ñetti téeméeri daraja yoo xam ne benn daraja bu ci nekk day toll ne diggante asamaan ak suuf ba tey soo muñee ci def li la yàlla digalit ba tey noonu la bu bis pencee suñu borom danay jox ñetti téeméeri daraja yoo xam ne daraja bu ci nekk dana toll ne diggante asamaan ak suuf waaye muñ balaa nag moom moo ci gën a rëy su fekkee ne muñ nga balaa suñu borom danay jox juróom-ñeenti téeméeri daraja yoo xam ne daraja bu ci ne day toll ne diggante aras ak suuf si kon gis nga muñ balaa ni nga xam ne moom la ëppee li wub ay daraja te gën koo yaatu la itam ci daraja bu ne boo ko dee seet faslun li ab dog la fii xuruji ruuxi ci génn róoga minal badani tukkee ci yaram wa dog bii da ci bëgg a wax róogi bu dee génne ci yaram bi maanaam bu róogi day bëgg a génn ak bu róogi génnee ba noppi loolu lay bëgg a wax wa fil xabari nekk na ci xabaar isa waqaxa ndeem tàbbi na alxabdu jaam bi fi nusooxi ci not ci róoga xobi sa kon téyeef lisaanuhu aw làmmiñam mu ne wax nañ ne su jaam bi tolloo ci ñu not ci róogi aw làmmiñam day damm du mën a waxati waaye du xulu te dana dugg xale ci moom arbaxatu malaikatin yeenti malaaka fa yaqul tey wax la xoo ñeel ko al awalu aji jëkk ja ne ko assalaamu jàmm yàlla xale ko yàlla nekk ci yow ana man mu wakkalun ku ñu wakkil la bi arzaqika ci say wërsëg ci say wërsëg wa tuftu te wër naa al arda suuf si sharxan ci penku wa maghriban ak ci soowu fa ma wajattu te fekkuma la kañeel la fil ard ci suuf luqmatan benn tipp su ma yadxulu topp dana dugg ak taani aj ñaareel ji fa yaqul te muy wax ne assalaamu jàmm yàlla xale ko yàlla nekk ci yow ana man mu wakkalun ku ñu wakkil la bi sharabika ci sag naan fa tuftu te wër naa al ard suuf si sharxan ci penku wa maghriban ak ci soowu wa ma wajattu te fekkuma la kañeel la shurbata maayin genn naanu ndox su may doxul topp dana dugg ak saalis aj ñetteel ja fa yaqul te muy wax moom it ne ko assalaamu aleyk ana man mu wakkalun ku ñu wakkil laa bi anfaasika ci say noo tuf wër naa al arda suuf si sharqan ci penku wa maghriban ak ci soowu wa ma wajattu waaye fekkuma la kañeel la nafasan ak noo waaxidan guddi genn min anfaasika ci say noo su may doxul topp dana tàbbi araabi aji ñeenteel ji fa yaqul te muy wax ne ko assalaamu aleyk ana man mu wakkalun ku ñu wakkil laa bi ajalika ci sab àpp wa tuftu te wër naa al arda suuf si sharqan ci penku wa maghriban ak ci soowu wa ma wajattu te fekkuma la kañeel la saaxatan wenn waxtu min xumrika ci sab dund mu ne wax nañ ne jamono yooyu nga xam ne tàmbali na nocc róogi balaa nañ mi damm am na yeenti malaaka yoo xam daañu ñëw ci moom mi toll ci sukuraat malaaka mu njëkk ma da koy wax ne ko maa ngi lay nuyu te la xamal ne lépp lu aju ci saw ñam man la ko yàlla dénkoon waaye seet naa seet penkoog soowu seet naa ne gisatuma daal benn tib boo war a lekkati boo xam ne sa wërsëg la malaakam ñaareel ñëw ne ko maa ngi lay nuyu man la yàlla féetale woon sag naan waaye wër naa penkoog soowu gisuma genn ndox goo war a naanati malaakam ñetteel ñëw ne ko maa ngi lay nuyu man la yàlla féetale woon say noo ma di ko wàññeeka toppatoo waaye seet naa ne say nookat jeex na gisatuma genn noo gu wér a wér goo war a noyyi malaakam ñeenteel ñëw nag ne ko mayit maa ngi lay nuyu man la yàlla waxoon ne naa seet sab àpp fu mu toll waaye seet naa seet gisuma benn waxtu woo war a amati ci ak dund
su boobaa nag fu may doxul topp dina dugg xale ci moom malakaani yaari malaaka waxuma te ñoom ñaar alkarimaani ñooy ñaari aji tedd ya alkaatibaani yi aji bind ahaduhuma kenn ci ñoom ñaar xan yaminihi day féete ci ndeyjooram wal aaxaru ko ca des xan shimaalihi féete ci càmmoñam fa yaqul tey wax la ñeel ko almalaku malaaka ma allasi ma nga xam ne xan yaminihi nekk na ci am ndeyjooram ne ko anaaman mu wakkalum ku ñu wakkil la bi xasanaatika ci say yiw wa yaqul tey wax la ñeel ko al aaxaru ko ca des ne ko anaaman mu wakkalum ku ñu wakkil la bi sayyiaatika ci say ñaawteef fa yuxriju tey génne saaxibul xasanaati boroom yiw ya saxiifatan aw kayit baydaa aw aji weex fa yariduha te mu koy gaaral xale ci moom fa yaqul tamit wax la ñeel ku ne ko unzur xoolal fa xinde daalika fa loolee yafraxu dana bég wa yaxruju tey génne saaxibu shimaali borom càmmooñ ba saxiifatan aw kayit sawda aw aji ñuul fa yaqul tamit wax la ñeel ku ne ko unzur xoolal fa xinde daalika fa loolee yasiilu dana sottiku xaraquhu ñaqam wa aw ñaqam tuma yanzur حبيبك الذي